ñu ñëw ak yéen ci buntu bu am solo ci gént nga xam ne laaj yi bari na ci lool ñu ci laaj yi ñëpp waxoon nañ leen diggoon nañ leen daan ci def vidéo xam naa laaj yi ci laaj ak complément yëpp daan ko def ci vidéo bi incha allah mu doon ci gént dellu ci vélo pédale la wala moto tey ci la ñu ñëw incha allah bu dee moto danañ ci laaj tuuti rek waaye danañ ko ubbilaat beneen bunt boo xam ne dafa lañ ci wax incha allah bu fekkee da nga gént nekk ci vélo yaa ngi dawal waaye nga nekk ci ak koo xam ne koo xam la koo xam ne xam nga ni kii diw la wala boog ngay dawal vélo romb koo xam ne koo xam la ngeen xamante bu baax gént bu baax li muy firi mooy sa diggante ak kooku yàlla mën naa dogal seen diggante business boo xam ne moo xam commerce la wala lu mu doon wala boog mu doxal seen diggante seen ngeen dem ba nekk ay famille imma tijaara wa imma nasar wala mu nekk ne àdduna mën naa dox ba seen mbokkoo daal jaxasoo léegi par exemple benn jamono mën naa dox ba nga am doom bu jigéen mu am doom bu góor mu takk doom bu góor takk sa doom wala seen ñaari rakk sëy wala daal voilà moom daal mbokkoo daal dana am seen diggante wala boog liggéey dana am sa diggante ak kooku gént gu baax a baax la. asalaamaaleykum mbokk mi na ngeen def yéen a ngi am jàmm bu baax waaw ñu ngi leen di ñaan saa yu ñu dugalee vidéo rek fekk na nga nekk si jàmm ak seen bi kat dañ fi def lépp loo xamante ni amal na njariñ sénégalais yi comme lu si mel ni wàllum firi gént ak yeneen yi nga xamante ni amal na njariñ sénégalais yi kon bul fàtte ngeen abonné te ngeen partagé ko tey bés cloche de notification bi. te ngeen aimé ko tamit nga xam ne vidéo bu ñu mën di dugal rek YouTube da koy tas pour suñu mbokk Sénégal yëpp jëriñu si jërëjëf si abonné bi ak partagé bi. lii am na ku ko laajoon neen dafa génn daal dawal vélo waaye vélo bi dafa gudd lool tegg dafa kawe vélo bi gudd gént bu baax la yadullu ala tuulil umr gudd fan lay firi gént bu baax a baax a baax bu fekkee koo xam ne nag célibataire la nga gént yor vélo boo xam ne dafa tegg dafa kawe lool maanaam vélo bi dafa kawe guddaay bi ëpp comme nii baax na ci célibataire bu góor yàlla dana la may soxna soo xam ne ku baax a baax a baax yoon diine la gént bu baax a baax gént dawal vélo bi damm maanaam accident am na bu vélo bi teg bi wala li nga dawalee wala daal damm am na baaxul gént bu musiba la baaxul mawtu aziz aw marad aziz maanaam dana am ku tedd maanaam ku la jege koo xam ne yaa ngi sax suñu aziz ci yow maanaam ku tedd ci sa wet koo xam ne dana génn àdduna wala boog mu feebar baaxul gént dawal vélo daal li ngay jàpp umuman dafay jàngale épreuve yi nga xam yëpp la ci jaar ci dundam gént bu baax la comme li ma waxoon ci oto ak dàll daanaka mun xaw a gént vélo gudd nag maanaam kawe lool waxoon naa ci célibataire danay firi célibataire bu góor danay firi soxna su baax kii keneen ku mu mën doon danay firi gudd fan waaye bu fekkee jigéen bi ëmb doom bu góor la ko yàlla di may incha allah baax na lool. gént yéeg ci vélo ci jànq maanaam célibataire ci jigéen li muy firi tadullu ala tafawuq wan najaax maanaam danay firi yëkkatiku ak yokkute ci wàllu njàng bi wala ci wàllu liggéey gént bi baax a baax a baax. bu fekkee nag vélo bi dafa gàtt lool da wax naa la ci gudd dafa gàtt maanaam yéeg gi méttiwul guddaayu vélo bi demeewul noonu ci jànq tadullu ala najaax fii la amal bu fekkee ci damay yéeg ci vélo bu gudd sa kawe ci jànq yëkkatiku ci wàllu liggéey te ci wàllu njàng la bu dee dafa gàtt yëkkatiku ci wàllu liggéey la loolu nga jàpp ci jànq laaw gént yéeg ci vélo waaye yéeg gi métti lool yéeg gi daal jafe na métti na ci lool ci ku mën a doon ñu ngi fiy jafe-jafe ci xat-xat yoo xam ne pour nga am ci saafara wala solution dina jafe lool gént wàcc ci vélo wala boog di yéeg ci vélo ak koo xam ne xam nga ko waxoon naa fële kii da ngay dawal yéen ñaar ci nekk wala nga romb ko di ko ne waaye kii da ngeen a yéegandoo départ bu leen sax waaw koo xam ne xam nga ko danay firi léeg-léeg yàlla mën na laa dimbali sa ay objectif yëpp loo soxla nga atteindre ko aajo boo am nga mu faj incha allah loolu mooy vélo pédale bu dee moto la nag gént moto rek da nga gént gis ko
rek li ñu firi tadullu ala safar li ñu firi tukki maanaam voyager day firi gént bu baax a baax la yenn borom xam-xam yi wax mooy tadullu ala najaax li muy firi mooy réussite totale incha allah. bu fekkee nag da nga gént di wàcc ci moto wala yéeg ci moto ci jànq ci célibataire bi jigéen jànq li ñu firi yàlla dañ la may da nga indi boog relation bu bees ci wàllu àpp ci yeneen ci wàllu mbëggeel balaa yàgg yàlla ci ñu def gént di raxas ci vélo nag lii am na ko ma ko laajoon ñu dafa gént daal di raxas moto ak vélo ñoo yem ñuy firi gént bu baax a baax li ñuy firi zawaalul humuum wa tafriijul kuruub bépp jafe-jafe ak xat-xat boo amul yaa dina ko jeexal njàqare boo amul tamit dina jeex incha allah gént bu baax a baax la bi ci mujj nag mooy gént daanu ci moto laaj la bu jub daanu ci moto ak bala mooy li ñuy firi baaxul musiba bu rëy boo xam dañ ci tàbbi baaxul maanaam accident bi daanu wala nga doon dawal daanu wala nga dëkk dara wala nga jékki-jékki daanu moom baaxul vélo pédale ak moto ak bu mën a doon musiba mu xam ne daal yaa ngi ci yàlla bisa dañ ci tàbbi baaxul kon lii moo doon ci dawal vélo ak moto dana am beneen bunt nag buñ ubbiwaat incha allah balaa yaatu boo xam ne ci moto rek lay wax ndax gën naa yaatu bi dafa laaj ci ñoom rek nga xamante ne ko ci tey ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ko partage